jégalu kàddu yi ci ndigal lañ ko jëlee. Abdoulaye Diouf laa tudd. dëkk Dakar. yàlla boole ma ak Serigne Touba. 2006. maanaam balaa 2006. ma nekkoon ci beneen yoon. nekkoon fa lool ba ñu ràññee ma. ci at yooyu mën naa wax ni buñ daan wax jeunesse xadriya. kenn du ma gën a génne si ñett ñi ñu ciy tudd. yàlla dogaloon. ma nekk doomu tijaan ci ndey ak ci baay. waaye foofu la ma yàlla xiiroon. ma ànd ak ñoom bi yàgg 19 ans. musuma gëstu dara ci Serigne Touba. musuma it toog di déglu kenn ku may wax ci Serigne Touba. ndax dama ko nangul woon. maanaam bëgguma fàttaliku sax. lu weesu la balaa may jébbal. ndax dingat ku bon métti bu ma daan def. ci yoon bi. ak wax yoo xam ne su ma koy bëgguma ko sa fàttaliku. dama ko yàlla. fexe ba du ma ko fàttaliku ci. suñu taawu kër. nga xam ne mooy sama mag ma bokkal ndey ak baay. moo njëkk a jébbalu suñu kër. boobu ñun ay xale lañ. maanaam moom rek fa nekkoon Mouride. daan naa fekk yu muy bind si néegam ak yu muy taf. ma koy xotti. bu may duma. muy métti sax. ilaa yaqaada lahul mu. wala mu njëkkul mënuma jàng. daf ko bindoon si néegam ci français. mais Dieu m'a octroyé ce qu'il n'a jamais octroyé à personne. et n'octroyera à personne. yàlla may na ma loo xam ne mosu ko may kenn dootu ko may kenn. ma ne ko lii waxi dof la. yàlla dafa mel ne da ma bëgg wax ne dafa tële. ba li mu may ki mënul ko may kenn mu dóor ma ci dóor yu métti. ndax dama bëgg expliquer rek ma doon jaar ak moom. 2006 yàggul. boobu maa ngi nekk fi ñuy wax Tigo. jamono yooyu Elo la tuddoon. avant muy tudd Tigo. ñu koy indi Touba bokk naa lii ci njëkk. ci vidéo laay wax ñu ngi may dégg ñoom ñu koy indi Touba maag samay collègues. ñu ngi may dégg bokk naa ñi ci njëkk indi ñuy def réseau de distribution wu Sentel à l'époque. vers Elo. ba ci mësaan ñëw dañ daan dem ba ci buntu jumaa bi. ñi ci nekkoon Mouride ak ñi toujours Mouride sax daan nañ dugg si jumaa ji di julli man sooto yi laay topp. tolloon naa foofu. daan nañ dem ba kër xalif di yóbbu ay ci màggal di yóbbu ay xewala gi demee noonu ay carte ñu doon may xam ne mosu ko may kenn dootu ko may kenn. ma ne ko lii waxi dof la. yàlla dafa mel ne da ma bëgg wax ne dafa tële. ba li mu may ki mënul ko may kenn mu dóor ma ci dóor yu métti. ndax dama bëgg expliquer rek ma doon jaar ak moom. 2006 yàggul. boobu maa ngi nekk fi ñuy wax Tigo. jamono yooyu Elo la tuddoon. avant muy tudd Tigo. ñu koy indi Touba bokk naa lii ci njëkk. ci vidéo laay wax ñu ngi may dégg ñoom ñu koy indi Touba maag samay collègues. ñu ngi may dégg bokk naa ñi ci njëkk indi ñuy def réseau de distribution wu Sentel à l'époque. vers Elo. ba ci mësaan ñëw dañ daan dem ba ci buntu jumaa bi. ñi ci nekkoon Mouride ak ñi toujours Mouride sax daan nañ dugg si jumaa ji di julli man sooto yi laay topp. tolloon naa foofu. daan nañ dem ba kër xalif di yóbbu ay ci màggal di yóbbu ay xewala gi demee noonu ay carte ñu doon maye ak i téléphone wala xaalis bi ñu doon ziare si tout ça. mais man dama doon lànk ci dugg ci bokk ci délégation bi dugg. tout le temps maa ngi ci biir oto yi toog. ñu waxee ma wax loo xam ne ma si. ma sori woon lool ci ñooñu fa ma newoon. sori woon fa lool. ba yàlla dogal benn bis. ci 2005. ci 2006 bi. ba may. sori woon fa lool. ba yàlla dogal benn bis. ci 2005. ci 2006 bi. ba may xëy fajar di liggéey boobu maa ngi dëkk HLM Grand Yoff. Tigo ba ma newoon ñu joxoon ma benn 4x4. bi may xëy di taal 4x4 bi di liggéeyi. maa ngi dingat Serigne Touba. ci fajar bi may jóg di dem liggéey.
bis boobu ci tisbaar bi ku ma gën a gëm Serigne Touba amul woon ci suuf si loolu seen naa ko waat moment boobu ku laajoon sama bakken bu xalif général sëñ Saliou ci jamono jooju bu laajoon sama bakken ma joxe ko fajar bi may xëy maa ngi dingal sëñ Touba tisbaar Mouride kër maa bëgg sëñ Touba tisbaar bis boobu ku doon dox ci suuf ku ma gën a bëgg Serigne Touba ci jamono boobu te ba tey may waxee yow Mbacke musuma seeti nit mu wax ma ci Serigne Touba parce que bugguma ko woon musuma gis lu ñu bind Serigne Touba ma liir ko télévision bu ñu wanee Serigne Touba dama koy puus mu jàll du rajo du dara bugguma woon dégg parce que bugguma woon gis lu dul li ma nekk Mbacke sama bureau laa toog yàlla rek ma tiim bu 54 ans la am du ma wax dara lu neex ci nit parce que Ahmadou Mbacké Khadim Rasoul du ma wax dara lu ma nit di naan jërëjëf bugguma ko soxlawu mooy jërëjëf kenn damay wax li nga xam ne wax dara lu ma nit di naan jërëjëf bugguma ko soxlawu mooy jërëjëf kenn damay wax li nga xam ne du ma ko deewaale ci li ma war ci sama digganteeg Serigne Touba muy lan seede Serigne Touba Mbàkke sama bureau laa toog billaahi wallaahi wa taala 13h jot ñu war a pause bu ñu mësaan pause sama xarit dañuy woo ku nekk dañ génn dem lekk ñu dem restaurant ñu dem cantine ñu dem fu nekk bis boobu mel ne dafa am lu ma jàpp ni ma toogal ma ne leen dem leen après dinaa woote ñu livré ma fi ma toog Mbàkke sama xel dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moom rek laa xamoon moom laa bëggoon te moom bokk na si li taxoon ma doon xaadiriya moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mbàkke fi ma toog sama xel dem ci yonent bi ma dugg Google bind poème sur le prophète Mohammed ay sites yu bari génn ma cliqué ci benn boo xam ne xaw ma ko wallahi lazim xaw ma ko mosuma ko woon xamit avant waxtu boobu mooy htcom.com te dama ci cliqué te xaw ma la lay tekki bi mu ubbeekoo li ci njëkk a génn ci poème mooy l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères en tant que ku nuroog intellectuel l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères en tant que ku nuroog intellectuel ma ne lii day l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères c'est qui le connaisseur des mystères kan mooy connaisseur des mystères lii foog ma lire ko Mbàkke ci français jàngu ma woon arab ma koy lire ci français di ko lire ba nit ñi ci waxee yonent bi commencé di ma def ay frisson sama yaram bi di daw ma koy lire di jooy ci bureau bi ba bañ ko ma fa fekk ma jóg caabi bureau bi lu ma lire ba mu jeex ba ci suuf lu bind auteur 2 points Cheikh Ahmadou Bamba ma mere sama bopp ma ne ki ma doon déggat moo wax lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne man maay woote ne dama ko bëgg Mbàkke ma jàpp ni bis boobu noonu Seydina Muhammad ci boppam moo ma présenté Serigne Touba ndax bi ma jógee ni yonent bi laay seet lu ñu bind ci moom lu ma neex pour ma lire ko di nekk ci àdduna bi ci ay poème ci biir internet kenn xamul lu mu toll lu tax mu génne Jazbul Xulóob te binduma Touba binduma Serigne Touba poème sur le prophète Mohammed laa bind li ci génn xaw ma nu mu toll ci arabe ci monde bi ñu ci bind ñëpp Jazbul Xulóob boobu laa cliqué Mbàkke bi may lire auteur Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dama génn bureau bi taal oto bi ñu ma jox dem ba Sandaga Omar Gadiaga mi ngi may dégg te Touba la dégg su ma juumul cantine Omar Gadiaga moom laa njëkk a ñëw seet si ne ko Omar dafa am lu may seet mu ne mu loolu la ma ne ko xasaayit bu ñuy wax l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères mu ne ma ah man de xam naa ne am na ku ne fële koy jaay ay xasaayit dinaa la boole moom demal nga laajte ko mi ngi tudd xaw ma dafa fàtte naa demee nga laajte ko mu ñëwee laajte waajooju moom dégg na français mu wax ko mu ne ma boobu mooy Jazbul Xulóob ma ne ko moom laa bëgg nga jaay ma sëñ bi mënuma lire arabe mais wutal ma bi nga xam ne dañ koy def transcription mu mën ko lire ak
mën a lire également li ñuy wax lan lañ ci wax comme ni ma ko doon lire français ci bureau ba waa ji wutal ma ko ma dellu si Omar Gadiaga mu jaay ma benn CD wu Jazbul Xulóob bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos moo ko woy 2005 ci màggalu 2005 maanaam bi wees wallaay sa ma jël ko yóbbu sama kër ma wàcc liggéey maanaam yeggalu ma sa liggéey bi ñibbi sama kër bu ñibbi sama kër ma dugg si salle bi dugal CD bi tey Jazbu bi nii muy way may dégg may liir ki mën a paas léegi sama soxna wàcc 17 heures ñëw sone jànq bi ubbil ko sone jànq bi ubbil ko bi muy dugg si kër gi mi ngi dégg Jazbul Xulóob bi ci kaw mu naan kii def lii de bu ko fi Ablaye fekkee waaxu ba dugg si salle bi fekk mu ma toog jàkkaarloo penku téye Jazbul Xulóob bi xasaay bi di xool ma mais ne lu xaw a jaaxle dellu si ndéegam dem sangu ji su meeku ñëw moom it muuru toog sama ginnaaw noonu téye kurusam bi ma paree mu ne ko yow loo xewle tey ma nettali ko li ma leen njëkk a nettali mu sëgg moom sama soxna bi may dégg mu ne ma Serigne Touba amul borom pare ko lu tax mu ne ma bi ma takke moom wax de mu ne ma bi ma takke laa mësa woon ne Serigne Touba ñaan naa ko lu ma mayul ma ne ko mooy lan mu ne ma dama mësa ñaan Serigne Touba mu may ma murit te yow bi may takkoo ma en tant que murit tey nga taxaw ak man naa lu dul Serigne Touba bu doo ko dégg ci kër gi dañ jamono Serigne Touba nongul dama bu yàgg sama soxna sëy nañ ay at 2001 ba 2006 bi ma leen di wax moom dafa jooy ne ma nanga ne Serigne Touba kenn du ko ñaan lu dul ndaw te moo ko dogoo Mbacke lii moomu dugal yor Serigne Touba ba léegi nag su ko gu ma jébbalu ci kenn sama may soxna ak sama soxna bokk ndey ak baay muy murit saadix ñëw ci kër gi déggaat la même chose bay yokk xasaay bi mu doog a ñemee wax ak tànn nag man si Serigne Touba mu ñëwee ne ma Ablaye liggéey déglu xam nga ko ma ne ko xam naa ci tuuti mu ne ma may naa la boo ko teglee nii semaine si sa biir kër gi te Serigne Touba waral la boppam ñëwal wax ma ko ma xàcc ci yoonu Serigne Touba instant ndaw la tudd mu wax ma loolu ma ne ko dégg naa ko man leen ma ko fas yéene tur sax bàyyi ba koy def semaine lii fas yéenetuma ko bàyyi Mbàkke ñetti fan après du ma ko commencé ñetti fan après billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa maa tëdd di nelaw jékki-jékki gis sama bopp si nuage yi ci gént ma tiit sëgg di xool si suuf gisatuma dara ndax soriwaay ma gestu gis Serigne Saliou Mbacke mu ne ma Abdoulaye ma ne ko naam Mbacke mu ne ma xanaa xamul lu yàlla wax maa ko wax barki Seydina Muhammad maa ngi juróomi doom yi ma bàyyi sama kër sama juróomi doom bu mujj juddu 2014 moom laa tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Mbacke Diouf lii la ma Serigne Saliou wax Abdoulaye xanaa xamul lu yàlla wax maa ko wax Mbacke ba jël ba yeewaat ci fan 3 heures du matin bi dugg si douche bi di sangu génn sol sama yére wolof jëlaat caay bu oto sentel boobu fëgg sama soxla ne ko bàyyi dem Touba mu dem lu xew ma ne ko bu ma jëyee daal expliqué ma ñëw station Total Liberté 6 ndax soriwaay ma gestu gis Serigne Saliou Mbacke mu ne ma Abdoulaye ma ne ko naam Mbacke mu ne ma xanaa xamul lu yàlla wax maa ko wax barki Seydina Muhammad maa ngi juróomi doom yi ma bàyyi sama kër sama juróomi doom bu mujj juddu 2014 moom laa tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Mbacke Diouf lii la ma Serigne Saliou wax Abdoulaye xanaa xamul lu yàlla wax maa ko wax Mbacke ba jël ba yeewaat ci fan 3 heures du matin bi dugg si douche bi di sangu génn sol sama yére wolof jëlaat caay bu oto sentel boobu fëgg sama soxla ne ko bàyyi dem Touba mu dem lu xew ma ne ko bu ma jëyee daal expliqué ma ñëw station Total Liberté 6 boobu Total yi ma sentel joxoon yëpp ma ne ko defal ma plein mu defal ma plein ma ñëw fii kër Sëñ Saliou gaare 8 heures bi ma fekk mu kër Sëñ Saliou am benn waaye bu génn ma ne ko sëñ bi da nga def mu ne waaye ma ne ko man de dama fi ñëwoon di seet Sëñ Saliou mu ne ma xalaat dëkkoo fii ma ne ko déedéet mu ne ma Sëñ Saliou du ubbi tey ba bis ubbi parce que boobu xaw moon ay bisu ubbeeg ay bisu tëjëg yooyu ma ne ko
ah sëñ bi man moo ma fi indi mu ne ma boo amee foo dal de dama nga dal fa ba suba wala ginnaaw suba xaw ma nga doog a dellu si ma ne ko baax na mu dem ma wéeru si oto bi wéeru si oto bi yóbbaale woon jas bu xulóo transcription boobu ma ñëw ak gént beeg yëpp tey jox te jóg ne ma xaw ma ku dul gis sëñ Saliou waaye du yow yóbbu ma ci benn néeg berdel ma yoonu woos ay soxna du berdel ma léegi ba suuf donc ba tisbaar jot mu woo ma ñu julli tisbaar ñu jullee tisbaar pare mu ne mu ñëwal fekk ma fi ma toog ma ñëw mu yore ay caabi yu bari di ubbi ay buntu di tëj di ubbi ay buntu di tëj di ubbi ay buntu di tëj ba ma jàkkaarloo sëñ Saliou comme ni nga toogee moom kenn ak yàlla man tey jaxate ak Serigne Saliou kot tey jaxate sëgg di day sëñ Saliou di ko nett bi sëñ Saliou di ko naa man sama bopp naa waxal sama bopp 27 juillet 2006 may waxal sëñ Saliou te amoon kàttanu wax may sëgg di wax di jooy sëñ Saliou dem Abdoulaye nangu nañu la lii mooy suma jébbalu ci sëñ Saliou bi loolu amee ma ñibbi si bind si sama ñi ma xam ñëpp wax xamale ni que bis si tey Mouride laa wax ko sama waa kër yow sama soxla ne ko jébbalu naa ci sëñ Saliou wax ko samay xarit ñi ma jege ñi coow li commencé dem ba egg si sama sëriñ ya ma nekkaloon ñu werante am naak amul du moom dañ ko jaawale mu mënul nekk wax ji bari noonu am na si ñu baax ñu ko nangu ak philosophie mais am na si yoo xam ne say yëkkati seen kurus tëb ko yooyu sax du jarul dellu si Mbàkke man ñëwaat Dakar amaat beneen accident ñaan gisagul dara kii tànk demul tuum jéggalu ji wax nangam sangam ilaa yow mi din bu ma ko def xam nga kañ la ñuy gëm ne torox naa bis buñ ma déggee ma waatee leneen lu dul Serigne Touba mais buñ ma gisee may lekk mbalit bu ñu waatee torox naa ndax man foog ne mbalit ak hôtel laa yemale lu dul Serigne Touba Mbàkke ñu nekk ci yooyu ay yëg di jóg di daanoo ñu génne ma sama kër génne sama njaboot bëccëg ak sama liggéey ñu génne ma parce que boobu syndicaliste la ma am ak problème ci xeex ak ñoom ñu porté plainte ñu xeex ba ñu génne ma sama kër bëccëg ndar kam ma dund loolu yëpp mais keroog saa yu amee keroog laay gën a yuuxu Serigne Touba ba yàlla defal jàmm stabilité di am ci lu bari ma jóg tukki dem Praia Cap-Vert ñu jox ma fa responsabilité bu mag mooy dafa benn société boo xam ne ñu ngi ko fa doon doog a ubbi muy Forever Living Product man lañu yónni woon pour ma def démarche yi foofu ci Cap-Vert ma def ko fa 2 ans ñibbi si ñu jël ma aéroport Yoff ci Pape Mayer ma nekk fi directeur astafurlah ma nekk conseiller en communication ba aéroport AIBD bi di ubbi wallaay c'est bi aéroport ba AIBD di ubbi 2017 le 7 décembre 2017 géntu Serigne Saliou ba dellu si waat dulu sax yoon dama ne 2017 waaw sama géntu Serigne Saliou booba géntoon 2006 moo dellu si ci jëmmi sëñ Abdou Sabab te du ma sabab bi Serigne Saliou sax mun naa wax ni damaa jàng jas bul xuloo ba la ma ci gis ak yooyu yëpp ba luy am mais lii sabab lu ma si dara sama kër laa toog te di nelaw normalement géntu ñu ne ma foog nga dem Touba kay faj sa aajo Cheikh Serigne Abdou Samad la te xaw ma ko dama duggee biir Touba jëmb bii laa gis mu toog ma ne kii dama koy gis télévision te yàlla xam ne musuma gis musuma xam ku ma booleeg moom musuma wax ak moom démb laay waxtaan ak sama benn xarit wala bërki démb vendredi di waxtaan ba mu tudd Serigne Abdou Samad moom saalihaati salaam mi ngi États-Unis mun na ma laay ma ne ko da nga xam kooku mun na ma moo kooku di sama sëriñ ma ne ko 2017 ba léegi maa ngi koy xaar maa ngi koy seet mu ne ma coupé sa téléphone maa ngi lay woowaat léegi ma coupé sama téléphone toog di xaar wooteem sëñ bi woo ma lay sa li ma dese sama dund fii yoonu Serigne Touba bi jébbal naa la sama bopp tey àddina ak àllaaxira yeesal naa sama njébbalu Serigne Saliou yeesal naa ko ci yow àddina ak àllaaxira boo ma ko nangulee ya sayyidi ya rasulallah ya kharadi inni ladal baabi kal masudi fi kharani
yàlla di buur te mooy dogal moo mën a fay yàlla di buur te mooy dogal moo mën a fay fay na Serigne Touba billaay ngeen gi fay yaari guddeem yawoon ca biir Ndakaaro noon ya bu seen pexe ju ban waaru lislaam ji bég na am na ndam te sigi na tubaab ba rus na am na gàcca tële na ginnaaw ni ñoom buñ ndekki woon ba gis lii dana ni woy Cheikh Bamba daa xamoon lii jàppan ko te cib ko sa ngir doon ko mitital sëriñ bi naa leen yàlla di buur moom laatal gaynde gu xiif seen nag wa dañ koo xabtal sëriñ bi naa yonent bey saa wetal bañ koy dugal di puus ca biir seen kaso ba rab ga sar ba ca bitib tànkam ba musul ni mësula rët ngir yan ba wetili ko bur yàlla ak yonen ba ñu tëj ko foofa bàyyi ko buuram ba ak wetalam rasulu may yonen ba waajurawu maam jaara bee ca Poroxaan ñoo na fa ngir soññi ko lii mooy kiimaan ñoo na fa kay doomi Abdallah